moo tax wa wassayna al insaana bi walidayhi ihsaana léegi nag la ca topp moom mooy mbokk ya ca topp ñooñu ñi nga xam ne ñoom it bi ngay nekk gone ñoom it fondement nañ ci yow lu bari def nañ ci yow lu bari maanaam mën ngaa dem ba nekk mag nag doo ko xam waaye say baay ak say mbokk ñooñu liñ fondement ci yow loolu lu dëgër a dëgër la. moo tax kon tomb boobu mooy la jiitu mooy bëgg képp koo gis ci say mbokk rek nga ëmbal ko mbëggeel gu yaatoo yaatu. beneen tomb ba ca des mooy ihsaan ci boppam rafetal sa diggante ak say bokk maanaam nga nekk koo xam ne nii maanaam doo leen tooñ waaye tamit ngay muñ seeni tooñ te jëmmi suñu borom tax nga xam ne nit nga koo xam ne da ngay nekk ku yaatu xol. ihsaan nit bala mu koo def faaw mu jaar ci sabru nit ku yaatu xol ku ubbiku koo xam ne nii maanaam lu waay am rek daf ko koy yéene kooku moom moo jiitu ci ihsaan. liñ lay tooñit say bokk moom ñoom sax ñoo la war a tooñ faf moo tax nga war di leen jéggal ndax ñooy ñi la gën a jege moo tax dañuy wax mbokk jege ñaale ñoom buñ la tooñee maanaam yow ci sag ihsaan ak ci sag mat moo tax nga xam ne yàlla daf leen a boole lu ngeen mënta séddoo nga rafetal daal di jëm ci ñoom. alquran wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko idfax billati hiya ahsanu sayyi'a fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyun xamim daa ne ko wa maa yulaqaaha illa allasina sabaru wa maa yulaqaaha illa su asin azim maanaam na nga yëkkati na nga jeñ na nga def lu rafet ci ki nga xam ne dafa ñaawal jëm ci yow idfa billati hiya ahsanu sayyi'a lu rafet yow lu rafet moo nekk ci yow na nga ko yëkkati jëmal ko ci ki lay def lu ñaaw su fekkoon seen diggante fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawa su fekkoon seen diggante ak noonoo moo fa nekk da ngeen mel ne ka annahu waliyun xamim da ngeen mel ne ñaari xarit yoo xam ne dañoo soppante bëggante waaye daane nag loolu nag kenn mënu ko kudud wa maa yulaqaaha illa allasina sabaru loolu way muñ ñi rek ñoom ñooy dajeeg loolu ñi nga xam ne tamit ñooy borom cër yu màgg yi ñoom ñooy man loolu ndax nit def la lu ñaaw nga jël lu rafet def ko loolu borom jikko ju rafet dëgg moom moo ko man loolu sëriñ bi nga xam ne mooy suñu royukaay addina ak àllaaxira maanaam jàngale na ci lu bëree bëri bis bi gënoon a metti ci kaw suuf moom la jël def ko bisub cant mooy mu génn maanaam bis bi nga xam ne ci lañ ko génnee ko am réewam mu jéggal ay noom waaye jël bis boobu def ko ak cant foofu la jikko ju rafet tàmbalee moo tax kon ihsaan tomb la bi nga xam ne moom mooy suuxat ndox mi nga xam ne mooy suuxat jiwu maanaam dundal ak bokk ihsaan moom bu ñëwee mooy tax at taxawoon mën a ñëw mooy dimbalante maanaam suñu mag ñi jamono ci ginnaaw ni dañoo nekkoon ñoo xam dañoo mënoon a dimbalante da nga gis menn mag Sëriñ Abdou Dia am na ñoo xam ne ni ñu ngi woon ci biir duyool yi ñoo xam ne moom ci boppam moo leen doon taxawul ay boppam te yooyu ay magam lañ ñii di nekk ay jarbaatam léegi li may wax nii xam naa fekkuma fi waaye ñi xam nañ ko bu baax ñoo xam ne ci biir duyool yi lañ nekkoon nga xam ne ñii ay jarbaatam lañ ñii nekk ay rakkam waaye ñoom ñëpp daf leen doon taxaw te jëm yàlla rek tax loolu mooy jikko ju rafet mooy loolu dafa ñoo bëgg a jàngal ne ki nga xam ne da nga koo man ëppalee ko dara ak lu mu man ci lu mu doon ci àdduna rek dimbalee ko loolu nga taxawoo ko ndax àddina faaw dimbalante mën a am loolu tax société bi mën a jàll maanaam su fekkoon dañoo bëgg a dund nii rek mu dem loolu mënut a nekk ndax suñu borom daf maanaam dimbalante ci la yàlla tabax asamaan yi ak suuf yi faaw ñuy dimbalante nag tekkiwul ne nit nga jël alal rek jox ko waaye sa xel mii ndimbal lu yaatoo ngi ci loo mën a jox doomu aadama yi maanaam say kaddu yu rafet yow di boole nga xam ne bu ab pëccëxoo amee ak jaxasoo am nga nekk koo xam da ngay boole aslihu saata baynikum maanaam boole ñaari nit loolu ci ak defar ak bokk ci la bokk ci ihsaan tamit la bokk ci dimbalante ci la bokk nga xam ne lii fondement ak bokk nga xam ne mooy ihsaan boobu ihsaan nag bu ñëwee taxaawun day daal di mën a am nga xam ne bëggante mooy ñëw ihsaan daal di ñëw taxaawun rek daf koy daal di fekk ndax koo bëgg fi ne lu aw yiw rek nga koy ëmbal koo rafetal jëm ci moom tamit doo bëgg lu koy yàqal te danga koy suturaal tamit waaye bi nga xam ne nag moom mooy li nga xam ne nag moo yàq mbokk goo gis rek mooy alxasud moom may wax xasud dafa nekk maanaam benn ci jikko yu ñaaw yi loo xam ne ni fu mu dugg rek yàq na ko laxad kaana fi yusufa wa iqwatihi ayatul lissaa'ilin yonte yàlla yusuf alayhi salaatu wasalaam ak ay bokkam nga xam ne suñu borom daf koo tànn muy koo xam ne ni tànn ko ci biir ak ci biti def ko nabiyin mursal te boobu gone la nga xam ne tànn ci biir tànn gi mu ko tànn boobu la ay maanaam ay bokki boppam fa ngeen gisee alxasud ni feeñee foofu di wëndeelu ci seen biir xol yi mënuñoo àttan loolu te ñoom dañoo fàttewuñ ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaqtaar maa kaana lahumul xiyara suñu borom moom moo bind bi mu bindee ba noppi
daal di tànn nag waaye tànneef nekku ci loxol doomu aadama suñu borom nag moom moo bind Yuusuf ci biir aw askanam ba noppi daat koy tànn Yuusuf nag askan wu ne am na ko benn Yuusuf nga am nekk Yuusuf ci taar wa ilaa nga doon Yuusuf maanaam ci jikko wa ilaa nga doon Yuusuf ci alal wa ilaa nga doon Yuusuf ci xam-xam moo tax Yuusuf lu bëree bëri la yàlla lu mu def rek at taarixu yaudu nafsuhu mbokk yoo gis rek am na Yuusuf mu fa taxaw benn nag ñu taxaw na mbokki Yuusufee taxawee woon ñu ne ko uqtulu anfusakum maanaam dañ lay rey baa ñu génne la rek bu boobaa nag jikko li ñuy wax alxasud bu feeñee rek daal di jaxase lépp moo tax sunu borom subhaanahu wa taala bi mu tànnee Yuusuf def ci moom li mu def ci mbaax ak ci sell mbokkam yi ne ko loolu moom dafi dal waaw képp koo xam ne nii rek am nga lenn ci loolu rek kenn nga yow ci Yuusuf ci say biir bokk léegi nag rey bakkan moom du mënta am waaye nit ñi sew làmmiñ seeni làmmiñ lañ lay rayee maanaam su fekkee tedd nga dafa am ci seenu làmmiñ ci boppam lañ lay rayee maanaam ray gi mooy waxal la loo xam ne nii maanaam doonoo ko nekkoo ko wala xalaatoo sax jëm fa muy ay sos ndax léegi iñaan bu ñëwee day indaal li ñuy wax xiyaana moo tax xiyaana mooy wor ak kasib boo xoolee xissa bi sax ci biir loolu moo nga ca maanaam xiyaana mu ngi ci biir mbokk yi liñ ko def kasib tamit mu ngi ca ndax bañ waxee seen baay ne ko dañ koo bëgg a yóbbu ca kii ba mu ànd ak ñoon fo boobu dañoo wor seen baay ci lañ ko wax waaye tamit dañ koo fen tamit bañ ne ko biñ ñëwee dañoo fekk kéwal ga lekk fekk waxuñ dëgg gis nga kon xasut bu ñëwee moom mooy indaale xiyaan ak kasib te foo fekk ab workat foo fekk ab kasibkat jabbaan lay doon mooy am yambar waliyaasu billah moo tax alxasut daa bokk ci liy yàq ak bokk xasut sax dañuy wax ci ñàkk xel ak ñàkk xam-xam sax ci lay juddoo mooy iñaan ndax yow da nga gisut da nga xuulut bu baax wala li la suñu borom defal amul kenn kum ko defal yow maanaam doomu aadama mënulul lépp ci biir alam bi boo xoolee mënulu fa lépp fi ne yëre bi nga sol fi ne ab téyër moo ko ñaw jox la sa kër gi nga dëkke am maçon moo ko tabax jox la fi ne yow alal rek nga génnee sa daal yi nga sol ab uude moo ko maanaam li la wër lépp amul loo ci defar fi ne waaye say mbokki doomu aadama ñoom ñoo ko defal kon lu baax da ngaa gis ne da ngaa war a ubbiku xol nga xam ne da ngaa war a gis bàyyi rek mu dem lu baax dañ ko war a bàyyi mu jàll kenn waru koo kar xasut moom nag bu dikkee moom moo waral lu baree bari te xasut bu njëkk sax suñ mag ñi biñ fiy nekk booba matériel fii ñu guddoon ba ala xasut di am ndax booba ñoom ñu ngi woon seen néegi seen digg jaamukaay yàlla nekkoon fa den jaamu seen borom ak doon ko wéetal waaye bi nga xamee ne matériel tàmbalee naa feeñ rek fi la xasut gën a tàmbalee foofu ci bokk ci liy yàq ak bokk sallallahu alayhi wa sallam suñ borom mu ngi koy wax ñu maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon biir Màkka muy ansaar yi ak yahudi kii ansaar yi waa Xasraj ak waa ña ca des ñiñ fekkoon biir Màkka ne di leen wax naan leen na ngeen sant seen borom bu baax ci xéewaluk islam bi leen def waskuru ni'mata rabbikum is kuntum a'daan fa allafa bayna xulubikum fa asbaxtum bi nixmatihi ixwanan wa kuntum ala safa xufratin min annaari fa anqazakum minha na ngeen sant seen borom te fàttaliku bu baax ay xéewalam ba ngeen di nekk ci jamonoy jaahiliya te boobu yéen a ngi nekkoon ci noonoo bu tar waaye sunu borom ci boppam moom moo tàppe seeni xol law anfaqta maa fi l ardi jamian maa allafta bayna xulubihim matériel moo munta boole ay xol waaye walakin allaha allafa baynahum yàlla kay mën naa tàppe ay xol léegi lan mooy yàlla mën naa tàppe ay xol moom mooy jikko yu rafet yi nekk suñu biiru xol loolu mooy dajalee aw nit waaye bari waa nga gis aw nit yu toog fekk taxsibuhum jamian waaye wa xulubuhum satta nga xam ne fekk seeni xol dafay tasaaroo waaye nag seeni jëmm moom ni ko seeni jëmm ñoo ànd nii rek ci jëmmoo waaye ànd bi gën mooy ànd xol moo tax sa bokk boo ko bëggee rafetal jëm ci moom dimbale ko te jëmmi yàlla tax da ngay maytu di ko iñaan dugg seen diggante te loolu mooy lu mu mën di am rek nga yéene ko te jëmmi suñu borom tax ndax loolu nga ko yéene yow loolu la suñu borom di fay ndax sa xol yow li nga ci ëmb rek loolu moom moo la gën a jege maanaam li nga ëmb ci sa biir xol loolu moom moo la gën a jege maanaam li nekk sa biir xol ëmboo ko ci sa yére waaye ci sa xol nga ko ëmb li nga ëmb sa xol bala nga koo sànni keneen yow lay njëkk a gaañ moo tax alxasud ci ñàkk xel ak ñàkk xalaat lay juddoo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan maa ngi leen a maytu lu ko iñaan ndax iñaan dafa mel ni mat goo xam ne day lekk xolub doomu aadama moo tax alxasud dafa bokk ci liy yàq ak bokk moo tax nit ki su fekkee suñu borom defal na ko tawféex
maanaam jëmmi alxasut ci ñuy wax iñaan loolu daf koy kàddu yu am solo yooyu dafay xeex ak moom. yaakaar naa ne bind la boo xam ne tënku na waaye am na solo lool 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 ñu ngi lay jaajëfal sëriñ Saalix moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Ilimaan moom sëriñ Abdou Mbacke Doyoly di ziyaara bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Ahad sëriñ Ahmadou moom sëriñ Mahmoud ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Saalix suñu kilifa yëpp bu ñu limee duñu matal di sant bu baax a baax sëriñ Fallou moom sëriñ Omar mi nga xam ne moom la ñu fekk si te di ko ziyaara bu baax a baax ñu sant bu baax sëriñ Saliou di waaj a joxaat meneen sëriñ Saalix moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Saalix moom sëriñ Abdou Mbacke Doyoly mu ñëwal ñu ak jàngat ci dunduk sëriñ Omar ndax dund la goo xam ne mën nañ cee jël moom itam ay bind yu am solo yoo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo li may faral di wax ne ñun ñàkkuñu ay royukaay ñun njabootu sëriñ Abdou Mbacke Doyoly waaw dafay mel ne suñu borom daf ñoo beral loxo bu baax a baax ci kilifa yi nga xam ne moom la ñu jagleel ñuy suñuy wayjur ndax ku ci nekk rek suñu borom def na ci yow jikko yoo xam ne képp ku roy ci yow dana jëm ci kanam bu baax a baax kenn ngi nii ci ñoom nag muy sëriñ Omar moom sëriñ Abdou Mbacke Doyoly sëriñ Saalix dana jàngat ak dundam dimbali ñi ci itam ci yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci moom ngir mën koo jëriñoo bu baax a baax waaye balay boobu ñi nga xam ne ñooy commission bi yor wàllu liggéey mbaar ma ñuy def ca Daaru Salaam Doyoly yaakaar naa ñëpp yëg nañ liggéey bu baax a baax ñi ngi bàyyiloo xel ñëpp ne am na lu ñu waxoon ci wàllu liggéey bi mooy góor gu nekk nga jaayante juróomi junni jëmee ko ci liggéey bi jigéen ju nekk ñetti junni loolu mooy li dox suñu diggante ak sëriñ Abdou Mbacke Doyoly ci liggéey yi nga xam ne ñi ngi koy def ba tax na loolu itam ñi ngi koy soññee képp ku mën a joxe loolu lépp na nga indi léegi jox ko sëñ Cheikh Abdou mi ngi nii ak sëñ Saliou moom sëñ daal yi ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ñi koo xam ne itam mënoo ko la nga ca mën a tàbbal ci jamono ji na nga ñëw jox leen ko léegi incha allah kon dañuy jox moo toogee jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi di ñaanal Cheikh Habibullahi Mamballa suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te àggale ay naalam ci kër gi di ziyaare Serigne Khadim moom Serigne Iliman di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu àggale ay mébétam ak ay yéeneem ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak ronam te ci tudd ki nga xam ne tey ñi ngi ci ab ëttam mooy Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Omar ibnu Cheikh Abdou Doyoly mi nga xam ne tey ci ab ëttam la ñu daje ngir waxtaane kenn ci nit yàlla yi kenn ci jaami suñ borom yi nga xam ne la imaamu Shafii rahimahullah waxoon te imaamu Nawawi rahimahullah toxal ko ca muqaddama Riyaadu Saalihiin mu ne jaami yàlla yi am na ci ñoo xam ne ñu farlu lañ te xellu ba ñu ñëwee ci àddina mu leer leen ne dañ fiy jaar rek jàll dañu ko jël moom àddina ñu def ko géej ak ragal yàlla ak topp ak njub muy gaal gi ñu jaaree ci kawam jéggee ko àddina inna lillahi ibadan fatuna wa xaafu fitna نظروا فيها فلما علموا أنها ليس لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال منها سفنا Imam Shafii radiyallahu anhu loolu la waxoon ci nit yàlla yi kon tey kenn ki ñuy waxtaane ci ñoom ñooñu mooy koo xam ne xamoon na ni ak dundam ci nettali lay mujje mu rafetal ko ngir boroomam bi ko bindoon Sëriñ Omar Mbacke ibnu Serigne Abdou Mbacke Doyoly mi ngi gane àddina ci atum 1922 bi nga xamee ne gane na àddina na ko mag ñi baaxoo defee ci lépp lu ñuy def ñu jiital ci Cheikh Ahmadou Bamba ci lépp wa kun lada cheikhi kamaytin wudia bayna yaday ghasilihi tantafia noonu lañ daa dox ak Serigne Touba ci nangul ko ci lépp bi nga xamee ne
si Cheikh Omar Mbacke mi gane na àddina Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly la Serigne Touba radiyallahu anhu tur wa Serigne bi moo ko digal ne ko mu tudde ko Sayyiduna Omar Sayyiduna Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ndax moom Sayyiduna Omar da doon sàkku ci Cheikh Ahmadou Bamba aw tur mu rafatale ko kon mu tudde ko Seydina Omar moom mu nga xam ne ci moom la lu bëree bëri ci lislaam taxawe Omar ibnul Xattaab ci moom la lislaam jotaate izzaam tedd ngaam baada zullihi ci moom la lislaam jotaate ay mandargaam ba ci sinunul hijriya yi ñuy jëfandikoo ci moom la jóge ak ci leneen lu bëree bëri ba ci amirul muminin ci Omar ibnul Xattaab la tàmbalee moom lañ ko njëkk a woowee ci moom lislaam am na ci wàccuwaay bu kawe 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 ba nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba digal na ko loolu Serigne Abdou Dia tudde ko Seydina Omar moomu mu Serigne Abdou Dia Doyoly ku ñu xam la jaamu yàlla la woon bu toppoon sëriñ bi ngir suñ borom subhanahu wa taala waajuramu jigéen ñu koy wax soxna Saynabu Kan mi ngi bokkoon ci ñooñ siin lay kan ñu waajuram woowu moom muy soxna Xawaja lay kan ci Mbàkke Kajoor nekkoon murit bu dëggal di ku jeex ci sopp Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di ku jàmbaare ci liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu wax nañ ne ci ak farloom ak góorgóorloom ak pasteefam daana yanu ay hadiya di ko jële foofii di ko andil Cheikh Ahmadou Bamba ci njaareem bi nga xamee ne wax nañ ne bu masaa ñëw Cheikh Ahmadou Bamba da ko daa dalal ci kër soxna ci néeg soxna ja Ture boobu ma nga fa daa fekk soxna Faati Balla Mbakke Suxra moom la fa daa nekkandool wax nañ ne soxna soo yëmul foofu waaye ci ak farloom ak bëgg liggéeyal Serigne Touba àggoon na ba jëndoon na ñetti waruwaay yoo xam ne muy jur yoo xam ne da ci daa teg safi dugub wala sànqal li nga xam ne wala ay soccu wala ay sump li nga xam ne kilifa dana ko soxla di ko yóbbul di ko def hadiya ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu soxna soosu ci farlu googu ak ci góorgóorlu googu la nekk ba Cheikh Ahmadou Bamba ràññee ko ci góorgóorloom googu loolu moo tax bi nga xamee ne Serigne Abdou Dia Doyoly ñëw na fa bis ziyaar si ko di waxtaan ak moom ba tudd wàllu kër mu yabal ko ca soxna Xawaja Say mi ngir xam gim xam ci moom yitte ju kawe ak jàmbaare ak bëgg liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala lim ko jaral sëñ Abdou Dia Doyoly daal di topp ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba loolu seeti soxna su baax soosu mooy soxna Xawaja Say lay kan bi nga xamee ne dem na fa it fekk fa suñu kilifa suñu waajur bu baax muy soxna Saynabu Kan suñu borom subhanahu wa taala dogal mu andi ko ci këram ba suñu borom wërsëgal ko ci ñaari góor yàlla yu baax yoo xam ne kenn kii muy suñ Mahmoud muy nitug alquran koo xam ne yataamalu ma alqurani taamulan ajiba wa kaana rahimahullahu tallaan li kitaabillahi fi julli awqaatihi mu doonoon ku jàmbaare ci ak jaamu yàlla moom Cheikh suñ Mahmoud tallaan li kitaabillah foo ko fekk laa yafturu an qiraati alquran ku mënoon jàng alquran la ku ko bëggoon la ku ko taqoo woon la ka ca topp di Seydina Omar ñi nga xam ne tey moom la ñu daje ci ab ëttam ngir jàngat ak dundam lañ ca mën a jàngale ndax Ibnul Jawzi rahimahullah
dafa wax ci benn téere bu ñuy wax sifatu safa mu toxal ca waxi Sufyaanu Sawri rahimahumallah nee na waxtaane nitu yàlla waa ju baax ni mu mel ci ab xol moo raw taw ni mu mel ci suuf ndax la ca nit mën a fore ci lu ko mënaleeg boroomam la ca nit mën a jële ci lu ko dolliwaat ci ak pas-pasam waaye lu ko gën a farluloo ci xam ne lu baax dañ koy wut te jëf lañ koy wute ak góorgóorlu moom sëñ Omar ibnu sëriñ Abdou Dia Doyoly bi nga xamee ne mat naa dal jàng alquran mu tàmbali jàng alxol ku ñuy wax sëriñ Demba Kebe ca la jànge alquran ba xereñe ko ci bind ak wattu bind ak mokkal ginnaaw bi it danañ ci ñëw ci bëri niti alquran yu seede ci moom alquranam ju rafet waaye bi mu mokkale alquran ba bind kaamil jox ko waajuram sëriñ Abdou Dia Doyoly bi mu mokkale alquran it farluwaat na ci jàng li nga xam ne mooy xam-xami sharia yi ba géeju ci fànni xam-xam yu bari yoo xam ne moom la ñu baaxoon a jàng ci jamono boobee ci réew mi moom sëriñ Omar ci ak manam alquran ak wattoom ko bëri na ci nit yi alquran yi ñu ko seedeel benn ci ñoom ku ñu wax sëriñ Bousso Ilimaan seede na ci sëriñ Omar ak alquranam ju yéeme sëriñ Basiru Fall alquran seede na ci moom manuk alquranam sëriñ Mbacke Fadiama Ñang seede na ko ci moom sëriñ Gédé Mbacke mi nga xam ne moo doonoon imam ci jumaa ji seede na ko ci moom sëriñ Gédé Mbacke mi nga xam ne moo doonoon imam ci imaamu koor naafil la ci jumaa yi Tuubaa ji seede na ci moom ak manam alquran aku jekkoom ko sëriñ Abdou Karim Balla Faali it seede na ko ci moom ci ak manam alquran ak jekku gum jekku alquran ba ci suñu xalifa bi fi teew muy Cheikh Habiballah Maam Balla seede na ci moom manuk alquranam mu doonoon ku yéeme ci alquran lool ku ko man lool sëriñ Alxaaji Omar sëriñ Fàllu Omar mi ko fi teewal wax na ma ne noonu mu ko mëne it ci xifd noonu la ko mëne ci tafsir ndax daana ko firil lenn ci alquran waxal na ma ko boppam moom sëriñ Omar bi nga xam ne mokkal na alquran ba ñëw ci kër gi taqoo ak waajuram muy sëriñ Abdou Dia Doyoly ci gën gaa rafetu taqoon taqoon woo xam ne lam jële woon ca maamam ja ca pas-pas boobu la nekkoon ak sëriñ Abdou Dia Doyoly ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Tirmisi dafa nettali Abu Hurayra andi xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tunkahul mar'atu li arba li maaliha wa li jamaliha wa li xasabiha wa li diiniha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca fadfar bi daati diini tarabat yadak Abu Hurayra dafa nettali imaamu Tirmisi moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dinañ takk soxna jigéen ndax ñeent dinañ takk jigéen ndax alalam bu la ko jaralee dinañ takk jigéen ngir taaram bu la ko jaralee dinañ takk jigéen ndax fu mu bokk bu la ko jaralee dinañ takk jigéen ndax diineem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga tànn borom diine ji bu fekkee bëgg nga ak yokku moom kon lam nampe ca waajuram ba mu nampe ko ca maamam ja muy ci farloom nga ca waxuma li mu doon ci sëñ Abdou Dia Doyoly ci digganteem ak sëñ Touba waaye lii mu doon ci soxna Xawa mii rek doy na sëkk yóbbal ci
pas-pas ak ci pasteef ci sëriñ bi. noonu la nekk ci kër sëriñ Abdou Dia Doyoly ba nettali nañ ma ne mu jël ko sëñ Fallou Omar ba tey mu ne sëñ Omar ci ak farloom bu masaa nekk ci tool yi nga xam ne mooy tooli sëriñ Abdou Dia Doyoly day farlu lool ci liggéey bi ba mujj yére yim sol day ñaq tooy xépp ba daanaka bu delsee ci kër gi xorom lay feese dell xorom si baaxoo génne ci doomu aadama bu ñaqee ngir farlu ak pas-pasam bu rëy bu mu amee woon ci liggéey sëriñ Abdou Dia Doyoly noonu la taxu ak sëriñ Abdou Dia ci topp ko muy waajuram nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ Touba ñi yar ñëpp benn melo lañ benn jikko lañu am benn doxin lañ am muy xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nee na xeetam wi duñ den ci xeewal mukk li fekk ñi nga xam ne ñooy gone ya respecté nañ mag ña yërëm xale ya loolu mooy doxalinu daanaka mooy ak murit man nga ne sax mooy ak murit noonu la nekk ak sëriñ Abdou Dia Doyoly ba am ngërëmam ci gën gaa rafetu amin boo xam ne njëkk ñuy ñëw fii ci Touba la bi nga xamee ne sëriñ Abdou Dia Doyoly ñëw na fii ci Touba nekk ak moom ci kër gi ci jumaa ji wala boog nekk ak moom ci Touba sëriñ Abdou Dia ku ne xam na digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadal ci seenub liggéey la ko tàmbalee gànnaar ba seenu ñibbisi ba ci jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadal bi mu fi nekkalee sëriñ bi taxawaay bi nga xam ne sëriñ Abdou Dia Doyoly amoon na ko ci moom loola nettali nañ ko ci ay jataay yu limu ba lu ca bari nit ñi xam nañ ko waaye sëriñ Abdou Dia bi nga xamee ne jot na ci ak dundam ay at yu limu bokk na ci mu xam ci sëñ Ilimaan mi ak ñett ndax li ma gën a marqué ci ak dundam moom sëñ Omar bi mu koy gëstu mooy ku doylu woon la nit ku doylu la koo xam ne dana feeñ ci biir waxtaan wi nit la it ku mënoon a yar xam ne kàddoom rek day ëmb loo xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suñu borom subhanahu wa taala da koo jox li ñuy wax jawaami'ul kalim xam ne day mën a wax benn baat ñi nga xam ne dañuy def boroom xam-xam yi ñëw di ca bindi téere loola nit ku topp yàlla te dëggal sa digganteeg yàlla incha allahu taala say waxit noonu lay mel moom sëñ Omar mi bi nga xam ne sëñ Abdou Dia ñëw na fii moom la bokk na ci ndigal lu